ñu amoon Allemagne amoon sëñ Abdou Salam Faye waroon am sëñ Cheikh Fall bi nga xam ne moom la ñu waroon àndal waaye itam ñu mujjoon am ngant ngir mu mën a weel waxtaan wi waaye ñu amoon soxna Ndumbe Ndiaye foofu ci diwaanu Allemagne naka noonu Belgique ak ñu amoon Abbas Gueye amoon ak li nga xam ne moom mooy lii di Suisse ñu amoon Serigne Ndiaga Aw Hollande ñu amoon Serigne Khadim Mbegere mu nekkoon plateau yu am solo plateau numéro 5 bi moom mooy Suisse Ndiaga Aw numéro 7 bi ñu am Hollande ak li nga xam ne moom mooy Serigne Khadim Mbegere plateau numéro 8 ñu amoon Grèce amoon Serigne Omar Dia ak bokk yu mu seqaloon jotaay boobu bi numéro 8 bi nag ñu amoon Espagne coordination bi ñu amoon Serigne Malick Dieng Serigne Ablaye Niang bëgg fàllu soxna Penda soxna Maguette Dieng amoon ko foofu waroon am nag sëñ Baye Fall Faye ak ki nga xam ne mooy Serigne Mbacké Ndiaye yàlla dogal ci wàllu jokkoo gi amoon tuuti jafe-jafe mbokk yi nga xam ne jotuñu woon teewlu plateau yi en résumé loolu mooy li jàll dese nañu nag lu mat juróom-ñaari réew yoo xam ne war nañu jàll incha allah ba léegi rek maa ngi xaar waa régie bu fekkee ñëw nañu ñu mën jël voilà am nañu kenn ci ñi nga xam ne ñoom la ñu war a am sëñ Mor kii ñu am nag ci plateau bi war ko dalal moom mu nuyoote ak askan bi ñu bàyyi ko rek mu présenté wu ak mbokku taalibe yi nuyoo ak ñoom ñu mën a ànd ak moom ci li nga xam ne moom mooy jotaay bi mu mel ni soxna Yacine Kébé ak soxna Mbène Dieng ñoom ngeen di gis foofu noonu ci écran bi kon dañ leen di bàyyi ñu nuyoo kenn ku ci nuyoo rek nga présenté wu ñu mën a ànd ak yéen ci plateau bu am solo boobu kon asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Baye ñu ngi leen di ziar bu baax a baax man la soxna Mbène Dieng Touba Angleterre di ziar bu baax a baax mbokki taalibe yi ñuy déglu yépp ak ñi ñuy seetaan di jiital si nuyoo beeg ziar bi sëñ Mountakha Mbacké di ñaan yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di ñaan tamit xalifa généraux yi fi nekk yépp suñ borom bàyyi leen fi ñuy ànd ak liggéey bi yàgg fi te ànd ak wér ci barkeb soxna Jaara jërë ngeen jëf. bu baax di ziar bu baax sëñ Fallou Diop ak jàmbaar yi ngeen àndal xam naa kon dañuy bàyyi rek seneen soxna si moom tam mu nuyoo ak mbokk yi après ñu door a tàmbali waxtaan bi soxna ya asalaamaaleykum. asalaamaaleykum sëñ Baye ñu ngi nuyoo di ziar man la soxna Ndeye Kébé Touba Italie ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu ñi nga àndal liggéey bi waaye ñu ngi jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké Balla ñu ngi koy nuyu di ko jaare di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ci ànd ak wér noonu la ñuy nuyoo sëñ Tàkku Mbacké ambassadeur Touba ca kanam di nuyu sëñ Abibou Mbacké jëwriñu Touba ca kanam waaye di nuyu bu baax soxna Bintu Mbacké jëwriñu soxna yépp macha allah ñu ngi nuyoo di ziar sëñ Baye di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn. jërëjëf soxna Ndeye Kébé ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax ci nuyoo bu am solo boobu xam naa dañuy del si war rek ci ak yéen ci jitaay bi xam ngeen ne tey bis la boo xam ne dañ ko jagleel soxna Bali Mbacké moom Serigne Mountakha moom mi bàjjani maam jaara yi ñu tuddee ko bis bi dara jaale ko bis bi waaye itam jagleel ko bis bi yéen nag ngeen doon ay jëwriñ ci daayira maam jaara yi waaye doon ay jëwriñ ci liggéey Touba ci kanam tey ñu dalal leen ngir ñu waxtaane jotaay boobu damay del si waat rek ci sama jëwriñ ji nga xam ne moom laa jàkkaar loolu nii soxna Mbène dañ lay bàyyi rek nga dikk ak ñun nag ginnaaw bu ñu la ziyaare ndokkeel leen bi ngeen déggee jaayante bi yéen jëwriñu maam jaara yi yéen soxna yi yéen ñi nga xam ne soxna Bali mooy seen bàjjen bi ngeen déggee jaayante bi nan ngeen waajale ngir liggéey bi 12000 murid yi sëñ Abib Mbacké soxla kenn ku nekk 100 euros te jigéen ñi ñoo mas a man ci lislaam ñoo man ci yoonu murid waaye itam ñoo man ci liggéey Touba ci kanam nooru daare ni nan ngeen waajale 100 euros yooyu ba ñu mën a am 12000 murid te jigéen ñi war ci ëpp soxna Mbène. waa sëñ Baye
di sant yàlla rek bam ñu boolee ci liggéeyu Seex Xadim ak Soxna Jaara di sant bu baax a baax a baax ndax liggéey bi moom bokk ci saa yoo la ko suñ borom jagleel rek ak cant la damay wax ni liggéeyal Sëñ Tuubaa dañ ko waroon a fay mook Soxna Jaara ba doog koo liggéeyal waaye nag kam amuñu pay gi ñu ciy góorgóorlu rek di def li suñu kemtulaay kàttan te xam ne ñoom ñooy jàllale lépp rek ñu ko dégg di ñoom di kontaan ci lool suñu jëw yi ñu nekk fi jiite ko muy sëñ Baye Serigne Gueye ak sëñ Fallou Diop jàllale ko tasaare ko fépp ñu jël ko tasaare ko ci daayira Soxna Jaara yëpp jàllale ko ci fédération bi jàllale ko ci daayira Soxna Jaara yëpp jàllale ko it ba ci dëkkandoo yi bàyyiwuñu xarit yi bàyyiwuñu am di jàmm yi xamal leen ne leen rek liggéey la boo xam ne moom liggéeyal yàlla la liggéey la bu sell liggéey la boo xam ne am na tawfiix am taysiir moo tax moom loolu rek lañ nekkee boobu ba tey di ko fas yéene ba keroog ñu yegg ci le 10 juin incha allah rabbi di ci santaat bu baax a baax daayira yi soxna yi jàpp nañ ci tam bu baax macha allah seen taxawaay rafet na waay UK ñu ngi leen di sant di leen ñaanal tawfiix ak taysiir ci barkeb Soxna Jaara muy góor ak jigéen mag ak ndaw na jërëjëf sëñ Bay. jërëjëf soxna Mbène loolu am na solo jaarale ko ci daayira yi jaarale ko ci fédération yi waaye tam rawatina daayira Maam Jaara yi ci biir loolu bëggoon nañu xam foofu ci Angleterre maanaam 100 euros yi tey bu ñu doon xool Angleterre jigéen ñi fu ñu ci toll ndax ñi ngi dox bu baax wala dañuy xaar. loolu nag moom sant yàlla jigéen ñaa ngi dox ñi ngi dox bu baax a baax macha allah wax dëgg yàlla góor ñi mënuñu daal damay bañ góor ñi defe ne damaa far ci jigéen ñi ndax li nekk jigéen mais ñoo man góor ñi ñoo ci man góor ñi moom wax dëgg yàlla. loolu yàgg na am dañuy santaat bu baax rek waaw dañuy santaat bu baax rek di ñaan mu gën a dolliku di gën a dolliku ba bis ba rek ba bii jàll ak jàmm ak salaam ñu jaayantewaat yeneen ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom amul jeex maam da ngay jóge ci lii rek dem ci lii étape par étape la te lépp loo xam ne rek fekke nañ ko te tal ko rek suñ ci wooye incha allah rabbi disponible nañ nekk mbindaanum Soxna Jaara nekk yaay Fall Soxna Jaara fas yéene ànd ak mbooloo mi liggéey Soxna Jaara ak Seex Xaadim ak maam Seex te yàlla tax. ginnaaw bu nu la jaajëfalee ci loolu am na solo léegi bëggoon naa xam ndax bis bi da ngeen a waaj pour jaayante joxe 100 euros rek yem ci wala bis bi nga xam ne Serigne Abib daa joxe 100 euros jënde ko marché Ocass jox ko magam ju tedd ji Alaaji Serigne Tàkko ne ko boo demee na mel na meloon mboolem ku joxe 100 euros yàlla na nga am téeméeraat yu ànd ak ordonnance bis boobu nga xam ne ci lañ war a taxaw confirmer 12000 murid yi nga xam ne ñoo war a jaayante ak Sëñ Tuubaa ndax da ngeen di joxe seen 100 euros xaar wala yéen a ngi koy waajal. waa sëñ Mbay sant yàlla bu baax rek ñu ngi koy waajal bu soobee yàlla ñu ngi koy waajal jàllale nañ ko tam fépp information war a jàll képp koo xam ne yàlla dogal na nga mën koo teewee. mel na ni soxna Mbène rëcc na waaye kon dañu ñëw rek ak soxna Ndey Kebe en attendant moom mu del si waat soxna Ndey ginnaaw bu nu la ndokkeelee jaajëfalaat la bu baax a baax bëggoon nañu xam bis bi nu nekk tey muy bisu soxna Bali Mbàkke moom Sëriñ Muntaxa ndax moo fi teewal Maam Jaara Buso te moom lañ Maam Jaara lañ jagleel bisu jaayante Europe 2023 muy première édition tey yéen en tant que soxna en tant que koo xam ne Maam Jaara mooy seen bàjjan doon seen royukaay ndigal li bi mu jógee mu jaarat ci soxna Bali Mbàkkeem Sëriñ Muntaxa ñu jagleel ko bis bi nan ngeen ko waajale ak lan ngeen fas yéenee def ci bis bu mag muy 40 jours yi waaye nag jour ba ca Espagne nan ngeen ko waajale soxna Ndey Kebe. asalaamaaleykum waa sëñ Mbay ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziare di la ñaanal suñu borom yàggal sa taxawaay yàgg mboolem ñi nga àndal liggéey bi waaye ñu ngi nuyu bu baax mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci liggéeyu Touba ca kanam bi muy njabootu sëñ Bamba gi ak taalibe yi buñ jëlee nuyoo bi jox ko président sëñ Abdou Fatah Gueye ak sëñ Xaadim Diouf rek ñu daal ñu koy tegal ci mbokki taalibe yëpp rek waaw waaye may nuyu bu baax jëwrin soxna Alimatu Dukure soxna Maguette Ngiraan soxna Rama Diouf ak mboolem ñu àndal liggéey bi sëñ Mbay di leen jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay yi macha allah waaye maa ngi nuyu bu baax modératrice bi nga xam ne mooy modéré soxna yi ci jaayante bi
muy soxna Kumba Diop mu Serigne Saliou Amérique ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziare di ko beral nuyoo muy def liggéey bu am solo macha allah. waaw gannaaw bu nu ziare ñëpp macha allah sëñ Mbaye nga laaj bu am solo waaye dañuy jiital ci réponse bi sunu nuyoo ak sunu ziar ci sunu jëwrin soxna Bali Mbacke Balla Aïssa ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziare di ko def wàccuwaayam di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér Mbacke waaw ñu am contentement lool nag ndax moom lañ jël bis bi def ko marraine macha allah ñu ko ciy woo Mbacke bëgg mu ñëw ci ànd ak képp koo xam ne man naa ànd ak moom rek mu ñëw wuy sunu le 10 juin incha allah rabbi ca Touba Espagne ñuy ñaan yàlla ñu àgg ci ak jàmm ak salaam sëñ Mbaye nag bu ma ñëwee ci laaj bi nga laaj man ma féete Touba Italie wax dëgg yàlla di profité rek di nuyu ki nga xam ne moo jiite fédération soxna Maam Jaara bi di soxna Ami Samb présidente de la fédération bu Italie ak waa bureau fédération bi yëpp rek bàyyi bu nu kenn waaw ku lim moom doo jum sax waaye da nga dul matal waaye ñu ngi nuyu ñëpp rek waaye di nuyu tamit présidente yi nga xam ne ñoo jiite daayira yi ndax bala nga ne fédération da nga naan daayira te daayira bu ci nekk dafa am présidentam ba tax na rek ñu ngi leen di nuyu ñoom it bu baax a baax li nga xam ne moo jëm ci liggéey Touba ci kanam bi daayira bu ci nekk dangaa tànn soxna soo xam ne moo yor carte yi ak reçu yi Touba ci kanam di ko wecceeku ci biir daayira yi ñu ubbil ko benn groupe boo xam ne dañ caa bokk nekk ñun soxna yi ak bureau fédération bi waaye damay nuyu tamit ñi nga xam ne sunu góor yàlla yi nga xam ne ñi ngi accompagner soxna yi ci bureau fédération bi muy sëñ Babacar Diouf sëñ Pape Demba ak mboolem ñeen àndal liggéey bi sëñ Mbaye liggéey Touba ci kanam bi ci biir Italie macha allah dañ ne liggéey sëñ Touba bi doo ci jox ba naw li nga joxe waaye doo xeebit la nga joxe gannaaw bu sëñ bi wootee jaayante bi di 100 euros yi fii ci Touba Italie macha allah danoo jël liggéey bi dugal ko ci biir daayira yi ndax nag sëñ Mbaye dama ne 100 euros yi bu fekkee ne joxe ko day xaw a jafe ci yow man nga chaque semaine nga joxe sa 10 euros wala sa 20 euros bala ni àgg le 10 juin incha allah rabbi sa 100 euros day daal di mat te doo ko yëg waaye sëñ Mbaye bu nu fàtte tamit ne yàlla dafa bind te yemalewut léeg-léeg ndeysaan soxna si am yéene lool bëgg a barkeelu ci jaayante bi yorul 100 euros yi yàlla def mu yor 20 euros wala 30 euros kooku dañ koy dimbale la mu yor mu tàbbal ko ci biir jaayante bi naka lañ koy dimbalee sëñ Mbaye mooy ci biir daayira soxna jaare yi dañuy def lu mel ni collecte boole lépp rek mu doon benn somme bu boobaa dinañ permettre ki nga xam ne dafa yor 10 euros bëgg a barkeelu ci jaayante bi ki yor 20 euros danañ ko may mu barkeelu ci biir jaayante bi waaye ki nga xam ne yàlla def na ne 5 euros rek la am te bëgg naa barkeelu ci jaayante bi collecte boobu ñuy boole di ko def ci biir daayira bi dana tax 5 euros dana dugg ci biir jaayante bi sëñ Mbaye muy loo xam ne lu am solo la may invité sama mbokk soxna yëpp ñu dimbalante te yàlla tax jàppalante te yàlla tax ndax dajale somme bi ci biir daayira yi dana permettre ku ci nekk def ci saw ñaq ci biir jaayante bi waaw bu tee nag ka nga xam ne am na 100 euros joxe 100 euros mu jàll ci biir jaayante bi waaw Touba Italie mën naa ne démarche boobu lan teg te mi ngi dox wax dëgg yàlla ku ci nekk yaa ngi gis sa bopp ci biir jaayante bi ñu dox nag jëm te le 10 juin incha allahu rabbi ca Touba Espagne ñu may invité sama mbokk soxna yëpp ñu waajal ko ci jàmm ak salaam yal na nu ci yàlla yóbbu jàmm ak salaam. amiin barke Borom Touba jërëjëf soxna Ndeye Kébé wax nga système bu am solo boo xam ne ñu nuy déglu ak di ñu seetaan nañ ci bàyyi xel bu fekkee 40 jours yi xëy def bi bu set nga joxe 5 euros maanaam da nga am sax lu ëpp 100 euros da ngay am 200 euros
bu fekkee da nga koo joxe ci ñaari fan yu nekk 5 euros maanaam 40 jours yi day am 100 euros kon système la boo xam ne li sëriñ bi doon wax ne maanaam xeebul waaye yéemul daa mel ni yéen da ngeen koo teg système boo xam ne lu waaye am rek te nekk Europe war ngaa mën a dugal saw ñaq ndax jàpp naa ne ku nekk Europe di xëy di wàcc même boo xëyul 2,50 € yaakaar naa di nga ko mën a am par jour te 2,50 € yooyu boo ko defee 40 jours yi mooy 100 euros yi vraiment ci méthode bi ngeen def am na solo ñi nga xam ne dañuy joxe par 20 euros bu ñu ko joxee 5 fois dañuy am li nga xam ne mooy 100 euros mu mel ni daanaka 40 jours yi 5 semaines la semaine bu nekk nga joxe 20 euros day daal di jàppandi kon système boobu am na solo lool soxna Mbène macha allah ñu ngi leen di jaajëfal léegi bis ba nag nan ngeen ko waajal yéen waa Italie ndax da ngeen di waajal addi yi yónnee ko wala jëmmi bis ba nag ci ngeen war a taxaw wane nag ne tey soxna Bally mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi soxna yaa ngi ni taxaw ànd ak moom. waa sëñ Bay ñi ngi ñaan yàlla àgg ci ak jàmm ak salaam incha allahu rabbi jaayante bi nag gannaaw buñ ko tuddee soxna Bally Mbacké maanaam dañ koo jagleel soxna yi te dama ne soxna yi kenn mënu leen ci liggéey sëñ Bamba bi sëñ Bay te dafa jot nag ñu wane suñu bopp ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax ci liggéey Touba ca kanam bi surtout ndax sëñ Bay ñi nga xam ne ñoo féete Europe wala sax ma ne diaspora bi yëpp danoo war a dollee njukkal sëñ Bamba ndax Seexul Xaddim defal na lu loo xam ne tey ku ci nekk rek Europe yaa ngi daagu ak sa borom kër yaa ngi daagu ak sa njaboot amuñu fi benn jafe-jafe te loolu sëñ Bamba moo nu ko fi liggéeyal kon nag tey war na noo taxaw xool lan la nu sëñ Bamba defal ak ñun lan war a fayee sëñ Seexul Xaddim tey danoo war a jaay suñuy takkaay ngir joxe àddee sëñ Bamba tey danoo war a jaay suñuy yére ngir mën a joxe àddee sëñ Bamba sëñ Bay kenn wërta denc dara danoo war a delloo njukkal Seexul Xaddim dox jëm te Touba Espagne le 10 incha allahu rabbi daje fa ak suñu jëwriñ daje fa ak suñu soppe muy soxna Bally Mbacké Balla Aïssa waaw ñu koy woo nag bëgg mu ànd képp ku mën a àndal di sàkku nag mu ñaanal nu ci bis bii ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim yal nañ ci génn ci alhamdulillahi rabbil alamina te am ci loo kawe suñu jort ci barke Seexul Xaddim barke soxna Jaara waaye sëñ Mbay ma bëggoon a ñëw ci benn point tamit bismillah muy ren 2023 bi jaayante bi ñu ngi ko organisé Europe waaye nan bàyyi xel ne sunu mbokki soxna ya féete Sénégal macha allah ñuy liggéey bu am solo waroon nanoo mën a ànd ak maanaam góor ñi sunu jëwriñu góor yi ñëw fekk sunu Touba Espagne le 10 juin incha allah. incha allah. ëllëg bis buñ ko organiser Sénégal soxna yi nga xam ne ñoo féete Europe soxna yi nga xam ne ñoo féete ci diaspora bi ñoom it mobilisé wu dem fekki soxna yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal ndax nag nan bàyyi xel ne soxna yi nga xam ne ña nga Sénégal macha allah 2022 bi dañ cee def ay versement yu am solo sëñ Mbay. dëgg la plus de 50 millions CFA. plus de 60 millions CFA. liggéey sëñ Bamba bi kenn du def di ko nawlo waaye kenn du def ba pare di ko xeeb. ndeysaan man ma yaakaaroon ne bu ñu lëkkaloo woon maanaam soxna yi féete Sénégal. lëkkaloo ak soxna yi nekk ci Europe bi soxna yi nekk ci diaspora bi ñu lëkkaloo ñoom système bi ñu yore ñoom ñi féete Sénégal danoo am système boo xam ne c'est extraordinaire macha allah. parce que ay versement yu am solo ci annuel bi lan versé suñu mbay kon nag ñoom seen système da doon baax ñu ñëw Europe wan ko soxna yi nga xam ne ñu ngi fii ci Europe da doon baax ñu ñëw ci diaspora bi wan ko soxna yi nga xam ne ñu ngi fii
ëllëg ñoom buñ ko organiser Sénégal ñu mobiliser wu ñun tamit dem fekki leen maanaam buñ lëkkaloowee dinañ am lu am solo ci liggéey bi ci liggéey Touba ci kanam bi may ñaan yàlla rek yal nañ dund ba ñun ñëpp ñu doon wenn say ñun ñi nekk ci diaspora bi ñun ñi nekk ci Europe lëkkaloo ak ñeneen nga xam ne ña nga Sénégal ñu lëkkaloo doon wenn say yëkkateendoo dóorandoo bu boobaa dinañ liggéey bu am solo macha allah yal nañu ci yàlla yóbboog jàmm ak salaam sëñ Bay maa ngi lay jaajëfal baax a baax. ci kàddu yooyu am na solo ba tey rek ci bis bi nga xam ne dañ ko jagleel soxna Bali Mbàkke moom Cheikh Mahmadul Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér te ànd ci ak yéen ju rëy rëy nag tey kon ñu daral sunu jëwrin di sëriñ Mamour Lo yore kàddu ko soxna Bali Mbàkke moom Cheikh Mahmadul Muntaxa sëñ Mamour ginnaaw bu ñu la ziyaare ndokkeel la ñu ngi lay jox wàccuwaay ndax ndaw lu ne daraja yi ko ko yónni moom lay yore kon noo ngi lay jox wàccuwaayu soxna si di la ziyaara di la tatagal di la wax ne ñëw nga ci sa barab ñëw nga ci bis boo xam ne ki la fi yebal lañ ko tuddee moom lañ ko soo demee ci Google bi muy soxna Bali Mbàkke moom Serigne Mouhamadoul Mountakha tey jii plateau spécial bi mboolem jëwriñ yi nga xam ne dañoo nekk ci diaspora bi moo xam France la moo xam Espagne la moo xam Italie moo xam Angleterre moo xam Amérique dañu leen a dajale ngir bisu soxna si ndax kat moom bis bi nu bëgg mu ubbil nu jotaay bi waaye ñaanal nu ci waaye soññal nu mbokk taalibe yi waaye ñaaxal nu leen ndax xam nañu ne moom yéeneem rek mooy dëkku maamam bi mel ni Makka ak Madina ndax diggante Serigne Souhaïbou Mbacké ak barab bi mu nekk mooy Cheikh Ahmadou Mountakha lëggeel sëñ Touba rek la saa su ne ci la nekk kon sëñ Mamour dañu lay dalal yow it jox la sa wàccuwaay ci li la suñu borom defal sa diggante ak moom